أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما قد قال موسى خادم القديم لمن حوى تقدم القديم يا سائلي عن سبب التعظيم يوم خروج شيخنا الخديم من داره تدعى بمبكى باري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في سهر صور تاريخ بموي جونيكي ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréeri mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen xamal lu ngeen xamul gumbay njàccar laa ngi te ngeen ne wedam man ku xamul la jul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam na njéema topp yàlla topp ndigalam te jéema daw seytaani xamme ndugalam te jéema roylu rijaalullaahi te jéema raylu kullu jaanillaahi الخير فيما اختاره المختار لا في الذي نفوسكم تختاروا قد جاءكم من الإله نور بمبا جغو كروا لزند نور بمبا جهارك نون يلا جهرا في البر والبحر ونال دارا سيطان بنيخ اك بكن اك دنيا كلين فتل دان نون يبون يا بمبا جهارك ñoom jihaadu nafsi boobe sëriñ saa ngi kona fi habsi qaataltu fil bahri la wax shaytaana kabkabahu xayrul wara awtaana noobal bu angaase ba xeex ca geer ba nirohul ak siwil keroog payoor ba ومن يهاجر في سبيل الله مدما كو يوب فوف دون لاي ديلول ما wax la waral magal ga nga xamne Cheikh Bamba reyal demam ga taarix ba ma jeysa sin mooy xatma moo di lelub Serigne Bachiru Mbeg ma neena la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bahri farru leen ila taazimi la daam wesal njabooti yoonu géej ga lay bëgg way ngeen xam ne Bambay géej ga la daam wesal ca mbooti yoonu géej ga lay bëgg way ngeen xam ne Bambay géej ga boo ko xamul yëral jazaawu shakuur jawaabi Abdullahi loola moo wóor nee du gon ak dem gi walaf nasraanu nekkoon billaay ñépp dem niiraan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seefi wuuri faf nasraan
ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraan yi ñii di fi qaadi ñii di handak naari yi doomi soxna daldi sampi daara te donga yaak jigéen ñe mel ni saara siri mu handak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caaw sëriñ si handak wuuri faf di daane ñile di tux di foon ñeley doxaani ñele di waññulu ñeley bandaani ñele di tariyaaxi ñeley waañaani góor ñeek jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lambaye gor sabar yépp jaaxaan kenn hamatul qasdu li wajhillahi kaa nga ke foore faf di jaanillahi kenn hamatul qasdu li wajhillahi kaa nga ke foore faf di jaanillahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba dal ni ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay shafiihu kulli jiili maay xaadimu rasuuli fi sudaani ma muqarnu bi anin niraani bur yàlla daldi siñi jox yonen ba mu siñi gaaya daldi jiital Bamba lisaanu xaal daldi waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ni maay na ma dalawul islaamu saf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ni astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba doona xabsi yàlla ni astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ci yan bi doona xabsi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir ga la géeyal Mustafa may géej ga ngir booba wuur yaa ngi koy xaccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci haddina ak laaxira faf di ko garoo ku ne maa koy jalte naa sama goro baqaadi moom jaxate naa ko irkan jàngal tijib lu wunti wuur yi cay kon Seex Bamba naa ko hasbiyal ilahu dahran wala ilaha illa allahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko ma indakum yanfadu jàng naa ko billahi man halal du tax ma jëng jàngal ma saaru hóot ne kun doo jàng billahi tallahi qanaa yow qalamoo laa tarkanuu ila alladina zalamoo qaalu li yarkan mooy jawaabi qaadi Bamba ko tontu woon wa anta qaadi keroog la Bamba giñ bana billaay tey fasena haddina jublulaay aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fazaala anni al-kablu wa ba'dahu anni adbarat walam amilla likawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa minni duma ko ba'da zawji maa ko batta ne dem sa yëg góoru mbulang ñoñ xotta bi'tu allazi ladan nasaara turra bima ladallahi lahu mudtarra waylun liman ila nasaara maala likay yanaala miknatan aw maala huwa wali dahra la nasaara xadima haadin qad hada ansaara
inna almuhajirina wal ansaara lam yacbudu alyahuuda wannasaara keroog la Bamba te ñu fab yenem ba wetilu ko yàlla ba dem ma yomba ngir bëggaram jamono yonen ba tuba liman balaxa moo de yan ba yen bañ yanoon xutbu ya ak labdaal ya te hattanuñ ko moo ko fab waraw gaaya yen bañ yanoon xutbu ya ak labdaal ya te hattanuñ ko moo ko fab waraw gaaya dig ndengañ di wey te tawatul balaaya suuratul awaani laham ci laaya sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yépp suqu lañu bambay kaabal man shakka fi dhalika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi taqarrubi jaayante naag yàlla te dootul xacci rijaal ya séere nañ ko mësta sajji looloo taxoon Seex Bamba na yaa qawmi sababu gaybatiya rammu réew mi sababu gaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi te moomaat la Bamba sañci baari bi isni xaaliqil baraayal baari fekkoon na taalube ya góor ca weela morom bu góor ba góor gu yàlla yeela ba mu xamee juróomi weer fa baari di duggi xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale ko nasraani ne leen jëhër lay fexe fi suudaani tubaaba yónnee fa wisit lu kër ga di seet mbalak doom gis fa téereg warga tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téereg warga ca moo mahat la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xol ya ca moo mahat la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moo mahat la yàlla xiir boroom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy jileen Ndar Bamba ya bal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gayndeg baati mu boole kook waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ya naa liin Bamba laay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab wànqaas ya mooy tiitar ba danaa folet wànqaas ya dejji buut ba sànni ca hàll ba tasaare tool ba danaa folet wànqaas ya dajji buut ba sànni ca hàll ba tasaare tool ba maam Abdulu kalaami kook borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkk dër jortoo ko lum du julbi buurum Ñooro mbaa Sayxu Maalik ba imaamu Ñooro jortoo ko lam du julbi buuram Ñooro mbaa Sayxu Maalik ba imaamu Ñooro ba Seexu Abdul Qaadir Tijaani maxare Samba Saaju fil jiraani te moomaat la teñ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg fay lislaami te moomaat la teñ tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg fay lislaami jarbaat ba moo jébbuloon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane keroog da leen woo fa pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggale ki la xasaay keroog da leen woo
fa pencam lambaay naa leen danaa leen tàggaleek ay laqasaay keroog dalee na boole sor ci buur mbal ñuy kenn kennoo far ba jaa ngay dar mbal muy bojji ay gobor di feeñal damm di boole dóor ak yeew xamul far jàmm te naa baleen Seex Bamba maama ren ni murit yi yépp ma nga naan ba mandi te naa baleen Seex Bamba maama ren ni murit yi yépp ma nga naan ba mandi murit ya naa ko Bamba nos na ruuy yow ma alastu yow faral tey nooy sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcci dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndombab tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lank dag yene tes benc ma dal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma dal di laxasu murid yi ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas na jalba ceddu yi dem kalaame kook boroom Ndar mu naa dangeen mokk ba mel ni aw dër ca yooya hat la den tanoor nar meelu boobee la ray musamane wandeelu keroog la gàddaay wuti réewum ñooro di fekki lam du jul bi gaay liiru ba mu demee ba weesu réewum Saalum ñu wor ko mbër ma delsi faf ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba naa murid ngeen jéggal ko ca mooma hat lañu ko mu dem Ndar musa walanteer ñëw këram dal koy dar mu dellu Ndar tubaab ya far nandal ko gaa si posen malaaka faf mandal ko mu del si baañ keroog la wuy ji Yàlla yaa ajaban maayim satu mambal mu del si baañ keroog la wuy ji Yàlla yaa ajaban yem naa satu mambal ca moomaat lañ génne seex ya Tuuba di haay jëlli ya di haaya tool ba taalub sëriñ bi dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cay tayaka wuuteeg booba ñu dal di woo sëriñ ba booleeg Samba buurab Jolof mu dal di ànd ak Bamba nee na keroog ba mu xëyee ila safar Yàlla ko booleeg Mustafa ahlu Badar keroog la Yàlla xaatabanteeg Bamba ala lisaanil xaali wax ko yen ba laay wa is yamkuru fil anfaali la Yàlla jox Jibriilu bil axwaali Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya moonu ko daa xibaar borom wilaaya nanoo ni Makka ya defoon njol Makka lanoo ni Mbàkke yi di def njol Mbàkke lañ xaatabante woon alal ijhaari la xaatabanteeg Bamba fil israari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba maal abraari dajeek tubaab ya daldi yandu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na dun ko siiwal nee na keroog la njëkk gis ahlu Badar ba mu xëyee subak dibir lañu ko dar nee na keroog la njëkk gis ahlu Badar ba mu xëyee subak dibir lañu ko dar keroog la way asmaa'u ahlu badri booleeg muqaddimaat bu rëy bi nafri bisub keroog lay jàng fil quraani alal hida ba jaggi noon ya daane bisub keroog lay jàng fil quraani alal hida ba jaggi noon ya daane inna waliyal ilaahu laa yaja la dam fanaane ba ca saalihiina ja ayasa minnillaahu
hinda jeewali iblisa isnadaytuhu biya wali ba mu xëyee ba sundamal waa kokki sandar ma say rambal tubaaw yay fokki la wax sëriñ Baay Géy sëriñ Maamur Faal laaye ja Yàlla wax ca saaru lan faal iza laqiitum alladina kafaru way leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiru nee na keroog ngelabu lam doon rambal jibrilu yor gogam nga moom la àndal nee na keroog ngelamu lam doon rambal jibrila yor gogam nga moom la àndal ka annahu ca burdu wa huwa fardu moo doon doxiinu fas wa bambaay fardu nee na keroog ba mu rañaane kokki ba yendu lugo gisatul waa Mbakke bur Yàlla xaatabante naag moom laaya isa laqiitum fi atan nikaaya keroog la yendu lugo réew ma naa ko tee nga fetal jihaar mu naan banaa ko Yàlla ni inna Allah teg yu daafiu an alladina amanu ngir saafiu fala jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri uzri bam salmale la tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant mbaaweeru Badar gaal ga di daw masin ba far di sabbal subhanahu bambaay boroomi lahwaal subhana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullan jamaa subhana man li jaada bisafina fi qimati li saahibil madina subhana man yuliju fi nahaari allayla wal asraara fil ijaari keroog la Seex Bamba fanaane Ndar géej duus yay jalaañoo cib dënam Bambaay géej ila nabi wajjahtu qablu fi ndari maa xad kafaani al idaakal kadari nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam daldi wax la muy nar fasbir kama sabara ulul azmi lañu fa xaatabante Bambaay mbar mi mu daldi jaari kër Amet Quraysin ngir la mu càllaloo ca ñuñ Quraysin Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boroomam ngërëmal njol Makka keroog la taalif qasidak asiiru ca moomaat la xam Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif banaa xuruuru ndawal boroom Ndar woo ko mbër ma muuru yannang yoroo nga naa ko ñaanal dappel boroom Ndarab gan am na moo lay habbal qaniitu billaahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi la Bamba wax yet nang ba wax ko duudu antal pareet ba mooy borom tawhiidu keroog la Bambaram mu duudu sekk moog yaari waajuram yebul ko sikk sax na fa Ndar weeru diggeek aw gàmmu ba mu xëyee la dal di xëy di rammu ñu dal di koy jalax mu jëm Ndakaaru ca alxemes janoon ya dolle waaru bisub keroog la njëkk feeñal xarbaax ngir Moodu Njaay maa bey la woolu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéey lee ma del si jéeri yawmal qiyaam may rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlul bahri te fekk ba may dellu si doo fu faatu danaa la fekkaa Ndar li aayaatu bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri
allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu zil madina fi laylatil jumuati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon ya naa ko lambal mu lammu daj ay gobar ak ay rabbu ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabbu mu daldi jublu xibla daldi kabbar nee na keroog munta sujuud ngir tartar jàng fa saaru baqara ak imraani jibril tijji néeg ba lil quraani xam na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer yàlla kooka naanul nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu di ko lool deesu ko xam billahi ku weddi lii laaj ko sëriñ Moor Penda moo fekk waxtaan wa keroog mook Bamba ku weddi lii laaj ko sëriñ Moor Penda moo fekk waxtaan wa keroog mook Banda njol Makka naa ko xalamal saxaaba bu tudd Xamsatu lili xitaaba nee na keroog Jibriilu Mikaayilu kazaaka Israafiilu Azraa'iilu ñëw ni fa ngir bëgg halak nasraani ci xeeti halgari maan niraani li lee taxoon Seex Bamba naa ca way waa afawtu anhum loolu doy na xarwa idaa zakartu daalika almabiita wa daalika alamiira wa thubuuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni almaayi tubaab ya woo ko boole ko sandarma bu tudd Ibra Binta Géy ngir worma mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay borom ndaram Ndakaaru dal koy woolu mu tudd capitaine sujja nan ko moolu borom ndaram Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine sujja nan ko moolu keroog la doon bëgg jihaar ak noon yaa njol Makka xaaya ko mu jéggal noon ya man naa ko inna allah teg yudaafiu an alladina aamanu ya shaafiu Seex Bamba naa ko xasbiya al ilahu wa anta la ilaha illa allahu lii la nu Bamba masa wax fa njaareem ma way ko man mi sulli ay jalooreem bisub keroog lañu ko génne foofa yóbbu fa neen mu fekki gaynde boofa ñu boole ko gaynde ga tey leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis boroom ba si tuut ñu dal di fay yebal sandarma muy xontu gaynde ga mboroog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli njëloor ga waa fa kanamam di mulli mu dem xibaar ko kilifa Ndakaaru keroog boroom Ndar mer na waaru ila nabi wajjatu fi Ndakaaru zikran bi qad kubkibal makaaru ñu dal di koy yóbbu ci menn mbedd boole ko yëkk wuñ yafal mooy fadd ñu dal di koy yóbbu ca menn mbedd boole ko yëkk wuñ yafal mooy fadd mbedd ma noon ya dañu ko karante bisub keroog ruugala bur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak boroomi laa xamul li buum ba mu ñëwee ba jub ko faf narmeelu xooj ga ne fallit fa kanam Jibriilu ku weddi lii yëral jasaaw sakoor konte nga xam ne googa góor a mat góor nee na su doon
wàlli yuy fayantoo kon mu halak leen ba xërëm ya gantu di daaniyal gayndeem ga moo rey noon ya Muusa labal Firawna xotti yoon wa Nuuhun labal bañam ya rey noonam ya Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya bisub keroog lañu ko daa di kabla la baytukal ya ñu ne ko kooku mag la niroohul ak sëriñ si ngeen daa sànk mboolem rijaali moo ci gën di pànk ñu dal di teeral seeni gaal fa waax ba Seex Bamba togguloo fa sambalaax ba bam sottalee la tabbi wil di marinaaw moo gën a gaaw ca gaal yan mel na ni njanaaw bam sottalee la tabbi wil di marinaaw moo gën a gaaw ca gaal ya mel na ni njanaaw bisub keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko lee nga sanku ngir danga léej Bamba ne leen fu dul fu yàlla nekkul mbaalum wuute loola daal la nekkul ñu dal di koy dugal ca yawma sabti mu jëm ko naakiri ci kaw ay parti keroog la fukk ak ñaar ci rakki gàmmu rammu na jéeri tabbi géej gay rammu waaxum musaasiri la tabbee mbeex ma keroog la mottili asiiru neex ma la daldi far asmaaw ahlu badri siñe samaana xijajin fil baari la daldi far asmaaw ahlu badri siñe samaana xijajin fil baari gaay badar ya naa ko doo faatooti wa innamal a'maalu binniyaati mawtu allazina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma nahaani jadalu raafaqani jibrilu zul hayzumi wa saahibul buraaqi fi luzumi waj'al masiri faw misla hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kun li fi tamaat waktubni al yawma bijaahi al azim haqiqata al abdi wa bitrudi rajim waktub li as-sawaaba fi kulli nafas wa najjini min ar-rukuni lin-najas waktub li al-aama sawaaba hajji wa umratin wa liyakun wa najji waktub sawaaba az-zawri wal jawaari al-aamali wa liya tayyib daari waktub li al-amaana was-salaaha bil-insilaabi bir-rabbi wal-falaah waj'al makaatibi taquumu abadan maqaama hajjin wa jihaadin lil-hudaa waj'alhu kal-jihaadi was-suluuki warud bihi li jumlatal muluuki waj'alhu kal-hajji wa kal-jawaari wa najjini bihi minal bawaari waj'al manaami kal-qiyaami ajraa waltaqini dunyaa wa uxraa makraa waj'al futuuriya bihi misla siyaam waltaqini bihi intifaa'an bi haraam waj'al mamarri zaahiran wa baatinan li tayyiban abdan shakuuran qaatina yile bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaa wa ahlu badri moo tax ku màggali bisub tikkeem ba jihaar nga xaj nga umra xam nga yool ba wajjatan liman biduufin irtadaa wa hujjatan ala muxaalifin qadaa la daam waxoon ca matlabul fawzayni loola waral màggal ga doona may ni diglul ma nettali la yoonu géej ga njëgam yoroo jawaaba Bamba géej ga keroog la doyloo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolub dem ba marwata ak sawa njol Makka may ko daraja yi saxaaba xibla ko Bamba jublu mooy Kaaba razaqtani alhajja ilahi tayya wa zawra wal jawaara
فيك حيا رزقتني الحج إلهي طيا والزور والجوار فيك عيا keroog la Bamba yóbbulu qur'aanu iimaanu wal islaamu wal ihsaanu suliba li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati ladaa ahlil kitaab suliba lil asraara bil manaafihi waqta jihaadiya bila madaafi keroog la tudd xaadimu rasuuli xalifatu rasuli fi lwusuli man dannani xayra xadimin mustawa fa innani axdimuhu bima stawa man saahu kawni xadima almustawa fa innani axdimuhu kama stawa man yulqini fi lbahri rawma xurbati fa zaadani min alilahi qurbati keroog la xam maqaama Ibrahima fi bahru ma yomba la jël na réew ma keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp ab madam bu sew dal fay jaar dikki taxaw fi kanamam dal koy laal Bamba fasaad njàpp ma dal di am xaal ba muy masa madam ba del silaal ko ne tuuti kon mu takk far ba xaal ko gaay Badar ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba Seex Bamba dal di jàpp julli tisbaar gaay Badar maa moomu lii doyog waar keroog la Bamba masa feeñal xar baax lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax moonu ko daa xibaar te duñ ko duural ku yebu gëm ku yebu weddi buural tuuba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi keroog la Bamba romb waa ilindaloos masin berul li na ba weesu mandaloos abdun la capitaine bala moo ko teeru ba woo ca hangale di la kiituuru yor la gaal gay daw yor la gaal gay deddi jëm Konaakiri bisab dibéer ja noon ya naa giri giri yor la gaal gay teddi jëm Konaakiri bisub dibéer ja noon ya naa giri giri ca takkusaan la gaal ga daldi koste dun bu ñu naa tabong marañ yay konte keroog la Bamba njëkk a gis kurmaana ak ti mini kurbooy ñu neewi maana keroog la Bamba njëkk a gis kurmaana ak ti mini kurbooy ñu neewi maana mu jàll rombu akaraak waa Cameroun saa sandara la wàcci gaal gëne fañuun waxtu la fay taxaw ñu liit mu déqi ilaa Konaakiri tubaab yay soqi mi di la gaal gay teere fii garam basa juróomi fan lay xam ilaa kabla bisa foofee la daam wàcci fanaan bi'sar wali postu bu lëndëm la sore naak baafali mu dellu war ca gaal ga jaari lumme jaar asame jaar kutunu jëm dawme babar sete Seex Bamba xëy jëm dawme romul Lagos ca kaw tubaab yay armée fii la Faranse yam ca woowa waxtu Seex Bamba wéeta mislati mal waxtu fii la Faranse yam ca woowa waxtu Seex Bamba wéeta mislati mal waxtu malakanil maliku hinda daawumi maa xat kafaaniya xida tasaawumi keroog la Bamba tabbi géeji Kongo kabla bisa la wàcci neema gongo ila nabi wajjatu fi kabla bisa maa xat kafaaniya xadu an xubisa tubaab yana yàllay gabong ja ñëw na mu mel ni gaynde sebi goog dangang na i taxa taxtil mu taxaw suy waaxu te taxti ko taxaw lu wey la baaxoo
komaana ngak alkaati yey komaande xameewu leen ko wax mu teg cawaane sandarma ak soldaaru ñëpp a ko daaraamal ni gaaye daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer keroog la Bamba yee salaat wajjaatu lillahi hamdan ma nga naa xaataltu ba bër setee la ko tubaab ba wóolu dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu ba bër setee la ko tubaab ba wóolu dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu juróomi weer laa dese tey ci réew mi ne kon danaa la yor ne mag nga yow mi Seex Bamba naa ko yàlla mooy saawetal Muhammadu Rasuuli mooy saawatal rafiqunaa huna kitaabullaahi wal Mustafa la Bamba wax billaahi waaye danaa la boole ak commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat ndang duuduma mbay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca Maayomba yorul nu sunu gaal ñu daldi wàcce Bamba wildi marinaaw mu jàll ko nga bel si Bamba mana naaw Seex Bamba dellu tabbi fi safina gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena ila nabi wajjahtu fi safina qablu sanan yaxludu fil madina gaal ga nga jëm boma ba wey bonaama koste fa waaxa mata dég boyaama gaal ga nga jëm boma ba wey bonaama koste fa waaxa mata dég boyaama ansaan yamtidaahu nat bin hatidi jumlata ma laqaytu nahwa matadi keroog la xuus ca bal ba romb buuma jàll ca koo nga bel si mel ni njuuma koo nga farañse ak lu waa nga ak bon waar romb na leen bu yàgg moo doyog waar weesu bara siwili ak ka binda ñu naa ko yow mindeef nga am ka binda keroog la daam jàll ba dem Maayomba weesu banaanaak buuma handak samba bisub keroog la wàcc postub lu dima gis pini song ya duudu yor di leen duma foofee la fekki kañu naa balisa mu naa ko yaay balisa am iblisa mu naa ko maay balis abdu waañ la danaa la dimbali sa jaama bu waañ la balee safat yéeréem ya yóbbulu dima ca kër ko maa nang ba di leen tere duma keroog balis rootal na Bamba xandi àndak ma seen waa gaal ga naan ba mandi jox na ko fay pilim yu àndak lankar boole ki daa Bamba gurum du sankar li tax mu wat carte ya ama bal sadi dafa liggéeyal Bamba ama jay sadi keroog la Seex Bamba giseek duudu ma mbay duudu nga naa ko Bamba bay du sóoru boy Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan lii mu ko buusu duusu géej day baawaan Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan lii mu ko buusu duusu géej day saawaan duudu nga naa ko Bamba yow yaa pank waaye sëriñ si sépp maa leen sank mu naa ko ndaw du suuru maa sambaayam sakantuma kawara maa seng maamam duudu ma bay daldi na cas kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba wubbi ko dal ca bashiril munaafiqiin ba ca mujjug laay ja xarkanam ba xiin bàjjo ba rët delloo sëriñ bi téere ba keroog la xam ne Bamba xam na martaba keroog la Bamba dellu wubbi téere ba di seet mbirum duudu ma mbay ak teeru ba dalte walan ya jaala bel ca keefiriin Seex Bamba jàng ko bu ba weesu moominiin keroog la yàlla xatte seen diggante
ci alxuraan yàlla rëyëb li janti duuduma mbay daldi tasaare téere ya di sànni taalif ya di xotti yéere ya duuduma mbay daldi tasaare téere ya di sànni taalif ya di xotti yéere ya léeg-léeg mu wóolu ko di boole quartier ya ak pinisong ya ak madam ya garde ya léeg-léeg mu wóolu ko di boole quartier ya ak pinisong ya ak madam ya garde ya Isaa mu naa ko tey nga suuxat dar bi Isaa mu naa ko tey nga suuxat dar bi di sànnilal Bamba mu lalli darba wala mu naa ko yaa ko yang yaa perdi wala mu ñëw naa ko koma mbaa merdi mas naa dikkal sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom tux keroog la Bamba wóolu Sidi Maabo ni ko wutal ma ndox mu laa bak saabu mooy tukkulóor ba daa ko maane postu ba Bamba taxoon ba faatuul ca peste ba moo ko fa daarootal di doy ay sa talaam di doxi ay soxlaam di joxantey salaam duuduma mbay xaaya ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan nga fi maayomba duuduma mbay xaaya ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan nga fi maayomba manaa ko dee ko sarwi bis bu nekk ak sa talaam nay mar di xiif bum lekk Sidi nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxate keroog la duudu meri Sidi Maabo dal koy fetal mu mooy badal bawaabu ñu handi dem la yooji kër gouverneur ñu déplacé duudu Bamba mooy góor mu ñaani dappel waaja faf interdit ñu daldi koy lisaasi njol ma perdi ca mooma hat la gëj def ko mandang bana mu dee fum tollu dëkke dang dang sa Bamba faf di yónni Sidi Maabo mu daldi faf jébbulu def bawaabo sa Bamba daldi jalli way maayomba waa réew mana buleen fi andi Bamba yàllay Gabon jaangi ku wax mu rey la mbaate ñu sànki la na ngeen xam yilla loola taxoon Seex Bamba xammaa yomba juróomi hat ba faf yebal si Samba bisub talaata la fanaan maa yomba labbayanaa ko yaa di Seexu Bamba bisub talaata la fanaan maa yomba labbayanaa ko yaa di Seexu Bamba Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka njaayante fa xayral wara njol Makka baayaxtuhu fil baari taata sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara ñu fab ko yóbbu ko dunab maayomba mok sambalaw benjaay si boorab Bamba xàll bu lëndëm tudd ildi buruki bari xarim lool njuuma yaa ngi suruki xàll bu lëndëm tudd ildi buruki bari xaram lool njuuma yaa ngi suruki foofe la ñuy yeb wax di yuuqi xaacu laki farañse sibtu ay saak saajo ñu sànni leen ci doj wu tudd wiir wiir sàmba di wiir wiiri sëriñ bay saweer Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante na ahlu badar ñuy saafu xante ñépp rang defi gawar nee na keroog ànd nañoog jibriilu mu war ca kaw xaysu mu tey jëmbeelu nee na keroog tuuti badar ca dekki waaye borom garaar ya moo ko tekki nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaar ya moo ko tekki bam sëlmalee ne sàmbalaw be gëmmal xarbaax yi ak xërëm yi dañ lay jommal sidru ñu dellu si mu naa ko xoolal xarbaaxa man xërëm bu leen ma feeñal
ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor bisub dibéer ñu jàll romb wiir wiir ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba ñu ne fa cundum faf ca digg dun ba keroog la say xërëm ya sedd yuuxu jinni ya bokk xaacu bambay seexu bisub keroog la bamba xut bu géej ga yaa bahru waxit la tusallit géej ga bisub keroog la bamba xut bu géej ga yaa bahru waxit la tusallis géej nga ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min shay te bul ku sikk kun sadd xiraabin musbidan bul duusu duru ragal yàlla mi tax ngay buusu wasat bi anni abdahu qad sabba sëriñ bu dul man musla jaamu rabba ñi nga fi daala bal dañoo mooy yàlla man masuma mooy yàlla seetal yilla kenn ma su fee ñëw ngir liggéeyal mustawa kenn ma su fee julli fajar mbaa mooy sawa kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xërëm yi bul topp ndugal keroog la géej gi fer ba tey du baawaan labbaya naa ko bamba yaa di naanaan keroog la jënn ya newoon maayomba jébbulu handak bamba delloo samba bi yata'allaqa alladina aslamoo min jinni asri duuna man lam yuslimoo jajja yarook na baayook dongom yaa kakku na kook kilara kook morom ya jajja yarook na baayooy dongom yaa kakku na kook kalira kook morom ya askiinu xal naatiiru nooru tamtiir ñi di fi daa ziyaare bamba wiir wiir Seex Bamba xam juróomi hat maa yomba kenn waxatul samba ki demba bamba foofee la samba law ba yam muqayyada Seex Bamba han ki jineem mu waxida ñu naa ka yaa imaamu lawliyaa wa xutbu aqtaabi lil asfiyaa wa xaadimun li xayri lanbiyaa wa anta waarisul li silliwaay keroog la Seex Bamba fanaan banaana del si kuna kiri durus qur'aana keroog la Seex Bamba fanaan banaana del si kuna kiri durus qur'aana ba mu xëyee di wey le xus ca balba romb fa buuma sànni noon ya balba man sannani xayra xadimil mustafa fa innani axdimuhu bi mastawa man yulqini fil bahri rawma xurbati fa zaadani min al ilahi turbati man yulqini fil bahri rawma xurbati fa zaadani min al ilahi xurbati keroog la faa bu mag ba dal di kabla borom tukkal naa ko sëriñ bu mag la bu koy wul ak sëriñ si ngeen daa sànk mboolem rijaali moo ci gën di pànk Bamba ne leen duma ñi ngeen daa sànk wallaay ab dërëm du weccib tànk wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi ñoolu labbiya farum ngir jaaxle ñëw ni delloo leen ko mbaa doon baaxle ñoolu labbiya farum ngir jaaxle ñu ñëw ni delloo leen ko mbaa doon baaxle leeram gi wër na géej gi dem ba penku dem sowu hand naa ki koy fenku leeram gi sar na asamaaw ba jabaruut sar na ci suuf dambe ne mulkook malakuut noorul jalaali jox na koy jalaala noorul jamaali wan na koy jamaala wa nuuru daf'in yadfa'ul mahruma wa nuuru jalbin yajlubul marhuma keroog labbeya di waar seen faab ya naa leen marabbu bi borom wilaaya keroog la foorey labb yépp booloo
jaxaat xërëm ya di ko ñaan di moolu ñaa di ko yenkat di xabal di nattu ñaa di ko méb gannaaya ñaa di mattu bisub keroog lañ ko ba max ca yeer ma daldi ko suul ni gaayi Ibrahima daldi ko marmaral diree di saaga bañ dellu seeñu fekk daam hunaaka quartier booloo wër ko daam di julli gaayi Badar ya wër ko leer yay jolli keroog le way yaa naaru kuuni barda wa innani usni fasaara farda Seex Bamba jàll réew ma wéy ba galwaa keroog la taggoo ki natoo ki balwaa shaqa ala shaytaani inda galwaa kawni qadima man kafaani albalwaa shaqa ala shaytaani inda galwaa kawni qadima man kafaani albalwaa tuwaawee jàllele ko delloo dawme musafa weeru koor wa xayra sawmi musula dog xammeewuloon Shahbaana ak weeru koor wa day durus Qur'aana musula dog xammeewuleen Shahbaana ak weeru koor wa day durus Qur'aana musula tiim masula def maamoona fu ma sorom mu ñépp xam ne mooma tuwaawe jàllale ko yóbbu baafali nee na keroog fekku fa fépp fulfuli fala waree keroog amul muurum koor njulleem ga weet a weet gisul geneen góor hurufi xat aflaha man tazakka la Bamba way def muuri koor xad zakka ila nabi wajjatu hinda baafali qablu bi baabihi anaara mahfali muy baraasi wili jaari santame fala nuyug saamoodi gaaya naa kome keroog la Demba Njaay nuyug saamoodi ànd ak baraan siise ni waa lux doodi siyaar nañ Seex Bamba no seen ruuya jébbal ko Bamba boole kook seen jooya Saamoodi jébbal ko keroog ndeyam ja Ahmadu Saamoodi la ak ndeyam ja saranke mooy ndeyam ja gis na Bamba seen xabru yaa nga foofa wër Maayomba Seex Bamba rombu leen fa way li barwali keroog la way xadaa'iqul fadaa'ili fa la tabaske muumahat bil iidi hurufi waskuru lawan saamoodi wajjatu wajhiya tegal saa xurbi la way keroog làq na xayra qurbi nee na keroog jox nañ ko mboolem yooli ña xaji xumra jaari kër rasuuli nafaani naafiu fii li barwali bima bihi yaxbituni kullu wali keroog la way wasilatu rubuuxi fi daaxili l askari linnusuuy gis naa mbindam loxoom ma fi daari salaam téereb borom gaawaan ba jox na koy salaam foofee la Bamba joxi Sidi Anta lam taalifoon ca yooya hat muy sant booleeg lalub weñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko doona lay lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant yóbbu ko deqtili fa maam Mor Anta robaale koog lal booba suuy Anta déglul ma wax la Bamba wooli barwali ci waxi mbar ma lii ma wax du demmale dellu baraasi wili jaari fulu ba jaari gabon ba woon na foofe kutuba ñu dolli yóbbu ko mo rombu matadi jaar kintama rombu fagga yu setadi mu dellu walbatiku jaari njuuli njuuma yanaa ko Bamba yaa di juuli foofee la Bamba defe ay makaatibi yoo xam ne jommal na zawil kataayibi
am na ca yoo xam ne du feeñ ci duniya ngir mbooti yàlla yamu lamboog mayya soo ko gëmul jàngal jasaaw shakur maalam yi jus ibrasuha lañu fajoor soo ko gëmul jàngal jasaaw shakur maalam yi jus ibrasuha lañu fajoor foofee la yee salaate woon mawaayibu jigéenu xoorul ayni ñëw ak kaatibu jigéenu xoorul ayni wal wildaanu ñoo ko fadaa jooru kasaari duwaanu soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja bajis la Bamba wax nga xam saawaaja soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja bajis la Bamba wax nga xam saawaaja fekkoon na Seex Bamba defoon na jàkka fa penku quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit Bamba dal di noddu ñuy maañ mu kabbar noon ya faf ko gedd capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xew fii bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fii quartier ga wëq ñëw ta saare jàkka ja jol Makka ñëw fa ne ko xam nga maxraja jol Makka wan na ko fa ay ajaayibu may ko ndigal mu taalifat mawaayibu ba mu binee salli bana wa sallim jol Makka tontul ko alal mukallim jibrilu tegtal ko wa duuri yaasim bur yàlla tampeel ko jumaay boppam daga tabax yaari jumaa ci réew ma te lee nga daldi dellu yeesal kéew ma danga tabax jumaa ju rëy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli normal danga tabax jumaa ju rëy fa Tuuba te lee nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wajal binaa am noori la daan waxoon bam laa te dem buxuuri waxfir liman banaw binaa aharrafi waxfir liman amarahum bi jami wali jami man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala ñu falli kaptan ba yebal ko dawme karti ga ànd ak ñoom te dootuñ armé tubaab yi delloo Bamba fii kabla bisa gannaaw bu kaptan ba demee xadahu bisa tubaab yi delloo Bamba fii kabla bisa gannaaw bu kaptan ba demee xadahu bisa asabaanillahu fii garam basa xablu mubaaridi wa anni qalbasa foofee la xuuse marajal bahrayni yaltaqiyaani ngir fa goy aarayni foofee la naa raqiibu ak atiidu na ngeen ma séere yeena doy shahiidu naa kutubi maan wa kaatibaani yéenay samay séere kaza bahraani déglul ma wax la waxi daam ci zaahir lañ ko defal ca géej ga fil jazaayir gannaaw juróomi hadiya fii kunaakiri ak bahru maayomba bila manaakiri foofee la tàmbulee muqaddimaat ya boobee ba ak wesar ba lim naa baat ya foofee la tàmbulee muqaddimaat ya boobee ba ak wesar ya lim naa baat ya yoolam ba fawqana min alxayraati yoolab durus dalaa'ilul xayraati muqaddimaati salawaatillaahi ala rasuulillaahi duuna laahi masiifu ko julli ci xayrul xalqi fi zaahirin wa baatinin bil haqqi diyaali nag yàlla bi xayri shakki ci tam xarit ba ca mujjug tabaski foofee la tàggoo ki uyubin nafsi daana fi ibliisu bi dooni labsi bur yàlla fóot na ko fa póotam baatin naan ko fa labbali ko far ko may kun bur yàlla fóot na ko fa póotam baatin naan ko fa labbali ko far ko may kun yaquudu lii kun fa yakunu maa uriid
walaysa yanxooni ya shaytaanu marid foofee la tudde xaadimu rasuli tudd fa abdullahi bil wusuli juróomi hadiya ca la mel ni jant sirtu biha kasam si day doy nag cant Bamba ko wax cant saful ak baada di ko tere palamtu Bambaay waada Bamba ko wax jant saful ak baada du ko tere palamtu Bambaay waada hustul mawaahibal ladunniyaati wa innamal a'maalu binniyaati taalif na foofe téere yi wa demloo yawmal qiyaam tubaab yi ak ku jumlu keroog la tàggoog musrikiina musrikaat keroog la tijji mangisiini barakaat keroog la tàggoog musrikiina musrikaat keroog la tijji mangisiini barakaat keroog la boole dambe mulkeek malakoot keroog la xatte pee yàlla yi jabaroot keroog la xam yoolub mujaahidiina ña doon jihaaral Mustafa ngir diine keroog la boole zikri zakirina dellooti boole shukru shakirina keroog la xam nuuru lisaanil arabi foo ñanampoon ca nisaa'il arabi keroog la am barakatul qur'aani wal ilmi fafdi qutbu fi diwaani barakatul qur'aan wal ulumi wa qaada yumna ila taalimi bur yàlla may na ko fa may yoo xam ne sañe fu ko bëral bi xayri may ni ne ko ñu diingat ko te kon ñu yàqu ku weddi waaye yàlla yaa cay yàqu keroog la weer yeeg bis yi ak saati soppi ko ay jëmmu di xaraadaati di ko diggal te naa ko noo lay seere yawmal qiyaamati li lee kabiire di ko bégal te naa ko noo lay seere yawmal qiyaamati li lee kabiire keroog la Bambay way ca boobee téere yile bay jommal na jépp foori madu rasulillahi qaadali salaa kama kafaani kulla saxsin si tara hawaytu bimtidaahi salaatu man qaddamahu alayhi sabqan bil aman man saka fi dalika falyujarribi wa man yujarrib baa bittaqarrubi man amani bisuu'i baa biddarar dunya wa uxra laa yufaariqu sharar duuna rasulillahi jinnun wa basar wa malakun wali yuxallidul basar muhammadun salla alayhi llahu fi aali wa sahbi wa man walaahu habaani allahu bima yasurru bijaayi wa dahra laa udarru muhammadun salla alayhi bisalaam man qaada li bijaayi xayra kalaam madilahu fi lbahri rabba kulli wa sarmadan jaala kusran qulli duunam na abdillahi jumlatal wara alayhi taslima jamilin suwara keroog la jàpp buuti giir ya boole balum defante yàlla ham qabooli tawaytu fi sirri tariqal qawmi waxtamti daay bi xayri lawmi keroog la jaay naan suukaras nasraani ak yu xaraam ak yu dagan soodaani ñett ak juróom ñett la ci mu baaxaat Bamba ko jaayante jëndi karamaat si laala soo xam ne xameeful mbóor ya yawmal qiyaam lay xam li mbir yu xóor ya keroog la hambooti xalilullahi matali mab xatte kalimillahi moo di samaana hijajin taarix ba yàlla ko wax ci alquran marhaba keroog la weexal sunnatu rasuli njol màkka yor ko may ko xay rasuli gannaaw ko lañ ko yóbbu fii kabla bisa mu jaari baafale ila garam basa mu xam fa yetti hat
lambaaji réew ma nattu ya ak balaaya xandak mbuur ma moo am fa yetti hat lambaaji réew ma nattu ya ak balaaya xandak mbuur ma Bamba nga naa xayru xuruji ruuy dañ naa ko foofe moo di rocci ruuy gannaaw ga yàlla may ko foofe maxraja warew ma jébbuli ci moom fa xaraja